ragit dana jaay ca jaba ngir ñu na luy jaay sa jabar gerte sax dina jaay ca jaba xam nga ko luy jaay sa jabar gajaa nga day jaay ca jaba aku sëb luy jaay sa jabar mu waay luy jaay ca jaba xam nga ko luy jaay sa jabar ñu kàcc ak mbaa nit mën a nga ne lan luy jaay sa jabar xam nga ko luy jaay ca jaba wumpu la luy jaay sa jabar isi ya dana jaay ca jaba yoos ma luy jaay sa jabar lenit dana jaay ca jaba aki wëñ luy jaay sa jabar mu waye luy jaay ca jaba xam nga ko luy jaay sa jabar taw ya day jaay ca jaba aki der luy jaay sa jabar xombit dana jaay ca jaba aki caabiem luy jaay sa jabar ceenit dana jaay ca jaba ak sarñel luy jaay sa jabar korose day jaay ca jaba ak pont asalaamaaleykum chers internautes de sunu média tey ñu ñëw fii andi leen benn émission bu bees sunu jàbba li ci marché bi lépp képp ku am produit booy fésal wala nga koy feeñal nga contacter ñu tey ñu ngi nii ci alimentation de la cité ci cité Apix 3 ñu dugg xool yan produit lañ leen andil tey. ragit dana jaay ca jaba ngir ñu na luy jaay sa jabar gerte sax dina jaay ca jaba xam nga ko ñoo ngi nii ci alimentation générale de la cité di leen présenter suñu invité salaamaaleykum soxna si na nga def. maaleykum salaam maa ngi leen di ñëw di kontaan ci seen ñëw bi di leen présenter sama produit yi may jaay yi may andi di ko jaay donc maa ngi leen di gërëm. yow moom kañ nga commencé jaay produits alimentaires yi yàgg nga ci wala da nga ciy débuté. pour produit yi nag yàgg naa ci def comme café carte noire moom man rek maa ko doon andi di ko jaay en gros. di ko jaay en gros di dem France di dem bi ñëw di ko jaay en gros. mais ba kii Covid bi ñëwee. ma ne occasion la ma ànd ak sama benn xarit bu ñuy wax Defa Sow. ñu mun a ñu associé ubbi benn société. def alimentation générale. mu ñuy jënd produit France. di ko jaay fii di jaay en gros di jaay détail. ah ok kon produit de c'est importé. yi ngay jaay fii yëpp c'est importé lan ak lan nga fi jaay. produit yi may jaay yëpp c'est importé café bi c'est importé carte noire bi c'est importé Nescafé Gold bi c'est importé donc y a les vermicelles tous les pâtes. Il y a aussi produits cosmétiques yi donc mayonnaise diwlin tomate lokoti suukar donc maïs bi donc chocolat Nutella yeeg yooyu yëpp. yooyu yëpp dama koy jëlee importé waaw dama koy jëlee bitim réew di ko andi fii. mais différence produit yi nga andi nii ak yi nekk ci kii bi yu local yi lan mooy seen différence. am na différence nag ndax produit importé yi boo xoolee Auchan. bu muy feesee ay nit. bu événement amee wala léegi kenn dematul fenn di jënd Auchan ngay dem ba mu xoolee ne Auchan nit yi ñu ngi dem Auchan ma ne pourquoi pas man mi di dem tout le temps en Europe mënumaa def comme waa Auchan wàññi samay prix bu ko defee ma mën a dimbali sama askan gi sama askan yi ñëw jënd ci man. dëgg la mais ak Covid bi doo am problème pour importer produits alimentaires yi ndax dafa yokkuñu ko foofu wala cherté bi. non yokkuñu ko ndax moom sama xarit bi defa day jënd yëpp daal di koy dugal ci conteneur bi. conteneur bi bu defee 15 jours mu agsi Dakar. ma réceptionné ko ubbi samay jaay en gros li ci des ma jaay ko détail. ñu lay laaj ndax ci produits alimentaires yi rek nga yam wala am na yeneen kii yooyu jaay. yeneen yoo xam te ne du produit alimentaire. waaw bon donc gis nga comme aja yi nekk nii yi dama koy importer. man parce que damay jëndaat tamit fii ay bagages produits africains. di ko importer foofu. di ko importer France. waaw loolu moo tax mais dina fa jar comme sañu aja yi sañu produit dañ ko fay jënd quoi. yeeg yooyu yëpp dama koy yóbbu di ko fa jaay en gros. ok mais yow France kese ngay dem wala yaa ngi faral di dem yeneen dëkk di fa jënd yeneen produit. États-Unis dinaa dem Italie dinaa dem Canada. waaw dinaa dem ak France. ak Istanbul aussi Istanbul semaine bi passée rek laa fa jógee. njaay bi waa koñ bi xam nañ ko wala ça marche quoi ndax nit ñi ñu ngi ñëw. ba pare est-ce que c'est accessible à tout le monde ndax dafa cher wala c'est accessible. njaay mi moom dama ciy def xéewal moom dama ci def xéewal bu bëri dama ci def xéewal bu bëri da ngay koñ bi comme xam nga boo nekkee ci cité. donc boo ñëwee boo xoolee Auchan buy jaayee li yow it nga wàññi gars yi yëpp dañuy ñëw ci yow. moo tax nag maa ngi gars yaa ngi ñëw nànk maa ngi sant yàlla. waaw xam gars yaa ngi ñëw nànk
di jënd maa ngi siy sant yàlla ndax te maa ngi jaay en gros Sandaga maa ngi leen di jaay café carte noire yëpp maa leen koy jaay en gros. dëgg la kon ku bëgg lekk bu seen bu neex bu am qualité bu baax ci biir comme Auchan yi di jaay yépp da ngeen di ñëw ci alimentation générale de la cité ci moment mu defar leen xéewal ngeen comme que dafa jàpp ak à cause du Covid day jàpp ci affaire yi yéen ngeen ñëw jàpp ci waa koñ bi waa cité Apix 3 ñëpp Nord Foire Ouest Foire ñëpp léegi ñu ngi lay jaajëfal maman lan mooy sa dernier mot. ah sama dernier mot mooy moom dama kontaan naa ci bi ngeen ma seet ci tey wante nag di gërëm nag sama borom kër ndax lépp moom la moo ma jàppale ne ma nag demal waaw di gërëm tamit sama xarit bi may liggéey ndoor ensemble bi nekk France dafa sew ndax xam ne tamit moom wóolu maa ngi moom confiance rek moo dox suñu diggante mooy jënd bagage dugal ko man ma jaay yóndee ko mu jëndaat bagage dugal dañoo associé te amuñu gisuñu dara lu ci ñaaw waaw loolu moom dama ko ciy gërëm di gërëm nag samay rakk yi nekk Canada ndax épices yee ngeen gis ni ñoom ñoo ma koy jëndal Canada ñoom ñoo ma koy jëndal muy di gërëm Jéere Sonko di gërëm Sarata sama rakk ji nga xam ne yàqu ci dara ndax moom lu ñu ne nii rek mu jënd ne xaaral sama mag jaayal ak Seydina Omar sama rakk yooyu nga xam ne ñu ngi Canada di ma jàppale bëgguñu seen mag sonn lu ñu wax ñu ne seen mag jàppale nañ ma sama borom kër moom mention spéciale waaw di gërëm samay goro gërëm samay njëkkee di gërëm samay xarit di gërëm nag sama xaritu bopp nag sama doomu ndey Astou Baro nga xam ne bu dara dul dara moom la ndax maa ngi moom ñoo defandoor def naa ak moom 30 ans xam nga ko def ak 30 ans nekk xarit sama xaritu benn bakkan sama doom yëpp juddoo këram lu ma bëgg suba ba ngoon mu ngi ci sonn ma di gërëm Ousmane Seck ñoom Ndey Baro di leen gërëm sama sœur yooyu di gërëm ñoom Ndey Fay ñoom Adam ñëpp maa ngi gërëm sama sœur yooyu ndax ñoom ñi ngi jàpp ci combat bi bëgg rek ma avancé waaw. léegi yow looy wax xale yi nga xamante ni bëgg nga ñu dugg ci commerce bi ñu góorgóorlu comme yow comme tu es une femme battante lan ngay conseil sa rakku jigéen yi sa mbokku jigéen yi. di leen wax ñu jàpp rek comme sama benn rakk am naa sama rakk boo xam ne Tida moom it jàppale naa ko ak Fani ñoom ñëpp jàppale naa leen ne leen da ngeen di ñëw di def comme man di góorgóorlu ndax léegi jamono bi toogaay moom dafa xeewi mais boo amee sa fulla ak fayda xam loo bëgg da ngay réussir. Tida Sonko sama rakk la moom it tout le temps loolu laa koy wax ñoom ñi ngi tukki di dem di ñëw mais nag alimentation bi moom maa ngi ciy soog a dugg ndax kii laa amoon prêt-à-porter mais prêt-à-porter léegi njaay mi dafa saturé benn jaay doxatul ndax chinois yi mais yàlla def na ne comme nit yi ñoom lekk moom dañuy jënd bés bu nekk lekk ma ne xaaral ma jàpp ci lekk bi rek ndax xam naa ne lekk moom bu saa yoo xëyee di nga xalaat lekk ma gaa di jàpp si lekk bi mais nag lekk bi nag ñëpp a ngi siy jàpp ndax sama njëkkee jaar fii lay defee ravitaillement sama goro fii lay defee ravitaillement xam nga loolu dafa neex samay xarit yëpp ñoom man jaara Cissé ñoom Aïssatou Ba ñoom sama cousine bi Safi Mané ñoom ñëpp fii la ñuy defee ravitaillement boo xalaat nañ ne xaaral ma ñëw jàpp ci combat xadi bi ma jaay dëgg la donc nag maa ngi gërëm ñëpp di leen sant di kontaan bu baax a baax a baax a baax ndax da ngeen maa bett dëgg la da ngeen maa bett ñëw bi moom bett la dëgg la mais su ma xamoon ne da ngeen di ñëw kon day demee neneen dëgg la day demee neneen dëgg la mais kontaan naa trop man de je trouve pas les mots. mu ngi lay sant di gërëm sunu média mu ngi lay jaajëfal waa kay nekkal ci jàmm lu bari maman te waa koñ bi yëpp ñëw ak mbokk yëpp ñëw jënd ci ravitaillement. madame Diagne ñu ngi lay sant bu baax ci dalal bi di kontaan ñëw fii di la wax ni yàlla na produit yi jar yàlla def ci barkeel yàlla jaral lépp ñu ngi leen di sant di leen gërëm yéen waa sunu média yéen internet yu leen seetaan di leen jox beneen yoon ci beneen émission sunu jaba Adam moo leen ko doon présenté. ragit dana jaay ca jaba ngir ñu na luy jaay sa jaba gerte sax dina jaay ca jaba xam nga ko luy jaay sa jaba gajanga day jaay ca jaba aku sëb luy jaay sa jaba mu waay luy jaay ca jaba xam nga ko luy jaay sa jaba ñu kàcc ak mbaa nit mën a nganalan luy jaay sa jaba xam nga ko luy jaay ca jaba wumpula luy jaay sa jaba kisiya dana jaay ca jaba yoos ma luy jaay sa jaba lenit dana jaay ca jaba aki wëñ luy jaay sa jaba mu waye luy jaay ca jaba xam nga ko luy jaay sa jaba taw yee day jaay ca jaba aki der luy jaay
sa jaba. xombit dana jaay ca jaba ki caabeem Luy jaay sa jaba. ceenit dana jaay ca jaba ak sarñel Luy jaay sa jaba. korose day jaay ca jaba ak pont